قم وحيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaangu gi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko di leen ndokkeel ci kori gi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu nangul leen yàlla defal ñu tawfiq fi dunya wal axira waaye may ñu li nga xamante ne mooy sax. kon ñu fàttali rek lenn lu aju ci li nga xamante ne mooy woor juróom benn fan ginnaaw weeru koor te mooy shawwal. mais laataa loolu rek dañuy fàttali benn point bu am solo mooy nañu xam ni weeru koor jeex na waaye jaamu yàlla nag jeexut. loolu jar a bàyyi xel la. kon nahnu na'budu rabba ramadan wala na'budu ramadan, ñun borom ramadan la ñuy jaamu mooy borom bi subhanahu wa taala te loolu moo tax mu sàkkuñu wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. loolu nag yàlla daf ko digal yonent bi alayhi salatu wasalaam ak mboolem xeet yu ba keroog dee di leen dikkal. waaw wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen dee mukk lu dul da ngeen a jëbbal seen bopp yàlla. kon nekkate jaamu yàlla day continuer ba keroog jaam bi di génn àdduna. loolu yàlla moo ko leeral mu ni wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. yow yonent bi alayhi salatu wasalaam na nga jaamu yàlla ba dee dikkal la. kon loolu ci déggee mooy nekkate jaamu yàlla wax dëgg yamul dong ci li nga xamante ne mooy weeru koor. naam weeru koor xéewal la bu yàlla indi ngir jaam bi tàggatoo ci ngir bu weer wi jeexee mën a continuer. ndax loolu moom mooy li nga xamante ne moo taxoon jubluwaayu weeru koor te mooy la'allakum tattaqun. kon mbokk yi nañu gën a góorgóorlu. wax dëgg yàlla koor jeexul, weeru koor jeex na waaye koor jeexut. koor sunna yi ñu ngi fi. niki noonu tamit li nga xamante ne mooy naafila yi jeexut. kon nawaafil sunna yi ñu ngi fi rawatina li nga xamante mooy sunanu rawaatib. kon yooyu yëpp nañ ciy gën a góorgóorlu fexeel ba am programme boo xamante ne bu sax la même bu fekkee ne sax day nekk li nga xamante ne mooy guddi gi ñaar rakka nga ciy def. parce que nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yàlla jëf yim gën a bëgg mooy sax donte lu néew la. kon loolu jar a bàyyi xel la. kon nañu góorgóorluwaat fexeel ba Qur'an bi nga doon jàng ci weeru koor même bu fekkee ni daawoo mënatoo sax jël li nga daan jàng lépp na nga fexe bis bu nekk nga am ci li nga xamante ne mooy as tuut. maam fexeel ba bul dogoo ak li nga xamante ne moom mooy li nga daan def ci weeru koor. waaye nag seytaan dafa nekk loo xamante ni seytaane ku xeer la ci li nga xamante ni mooy faagaagal doomu aadama. kon weeru koor xéewal la woon yàlla subhanahu wa taala ubbil ñu buntu asamaan yi tëjal ñu buntu safara yi jéngal ñu shayatin wàññi seen doole moo taxoon jaam bi wax dëgg yàlla doon am motivation ci li nga xamante ne moom lay def ci lu baax. waaye nag bu weeru jeexee na fexe ba continuer ci loolu te loolu la ko yàlla sant fastaqim kama umirt. kon al istiqaam mooy li am solo te jaam bi loolu moom moo koy sauver mooy al istiqaama inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu. yàlla ñu yàlla defal sax. mbokk yi li nga xamante ne mooy siyaamu sittin min shawal woor juróom benni fan ci weeru shawal daanaka wax yi bari na ci mais boo gisee rek li tax ñu bëgg ci fàttali mooy ci ngiirug al imam malik rahimahullahu taala bal nas la texte la. imam malik wax joojum wax dafa mujj nekk loo xamante ne ñi koy topp ñu bari tey dañoo gis ni kenn warta woor li nga xamante ne mooy juróom benni fan shawal. lu tax al imam malik rahimahullahu taala dafa ni gisuma lam ara la wax dafa ni gisuma ci borom xam-xam yi nekkoon Médine ak li nga xamante ni mooy waa fiq ñu daan woor li nga xamante ni mooy sitti min shawal. léegi loolu nag dafa nekk problème parce que ñu bëri tey dañuy toppandoo te pourtant Malik rahimahullah taala waxoon na ni ida saxa al xadiisu fa huwa madhabi. xadis bu wéree man mooy sama yoon. kon mbokk yi wax dëgg yàlla li ñuy wax rek ci tënk mooy xadiisu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee ne sax na wax dëgg yàlla kenn dootul xool waxu keneen. waaw ak fu mu mënti toll ndax ñun wax dëgg yàlla tu'abbidna bi mutabaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñun liñ ñu sant mooy ñu topp yonent bi alayhi salaam. bu doomu aadama nag borom xam-xam day góorgóorlu waaye nag mu gis leen fekk dafa wuuteeg waxu yonent bi alayhi salaam la shakka ni loolu dañ koy jàppal ngant waaye topp li nga xamante ni mooy yoonu Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam. mbokk yi xadis bu leer ci Sahih Imam Muslim xadis Abi Ayyub yonent bi alayhi salatu wasalaam mu ni man saama ramadana thumma atba'ahu képp ku woor weeru koor nga toftale ci li nga xamante ni mooy juróom benni fan ci weeru shawal nee na mel nga ni ku am yoolu ku woor at bi yëpp. loolu mooy lan bu ñu ko expliqué parce que alxasanatu bi ashri amthaliha man bis bu nekk yàlla subhanahu wa taala daf koy ful ba mu nekk fukk. kon weeru koor 30 la
30 jours wala 29 boo ci dollee li nga xamante mooy 6 muy 36 te at bi li nga xamante ne mooy 360 jours la kon léegi bis bu nekk bu ñu ko defee fukk loolu boo calculer weeru koor bi nga boole ceeg li nga xamante ni moom mooy 6 jours day nekk 360 jours kon loolu lañ namm ci li nga xamante ni man saama ramadan thumma atbaahu sittan min shawal kon nañu góorgóorlu mbokk yi ay ngëneel yu baree ci nekk woor li nga xamante ni mooy juróom-benn fan shawal ci koo xamante ne wax dëgg yàlla amoo benn ngànt kon yiw la boo xamante ni bu ko kenn faat yiw la boo xamante ni kenn ku ne nekk profito yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu nangul kon mbokk yi loolu moom mooy problème bi imam Malik loolu mu waxoon ni gisul waa li nga xamante ne mooy almadina ñu koy woor kon foofu lañ fay wax rek mooy xadisu yonente bi alayhi salaam ñoom ñëpp ay may li ñu wax bu fekkee ni wér na moom la ñuy jiital ci waxu ku mënti doon kon loolu nga xam ne imam Malik wax na ko tey ñu bëri ci almalikiya topp ko ci loolu la shakka ne waxu yonente bi alayhi salaam li ñuy jiital kooku benn la ñaareel mooy bokk na ci ñoom li ñuy taalil maanaam li ñuy indi ko cause ni moom moo tax duñ ko woor mooy dañuy ragal ni buñ ko wooree li nga xamante ni moom mooy buñ ko takkoo di ko woor juróom benn fan shawal loolu amaana nit ñi dem ba jàpp ni fas ni lii ci weeru koor la bokk mais dañuy wax ni loolu déedéet fekkoon loolu la rek kon wax dëgg yàlla dinañ dàq koor yu bëri kon yow ma arafa dañ koy dàq yow ma ashura dañ koy dàq parce que lu tax julli ñi ngi koy woor saa su nekk te kenn mës ta fas am pas-pas ni lii dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor kon yooyu ay mbir la yoo xamante ne faawuñu bàyyi ko xel niki noonu tamit ñoom bokk na ci li tax ñu koy tere mooy dañuy bañ ñi nga xamante ne xamuñu ñu jàpp ni lii farata la kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni ay gis-gis la yoo xamante ne bu fekkee wuute na texte boo xamante ne bu leer nañu la bàyyi koo ci yonent bi alayhi salaam la chaque texte boobu la ñuy gisal kon lii moo tax ñu war a gën a woor li nga xamante ne moom mooy sitt min shawal yàlla na yàlla defal tawfiq defal ko mboolem jullit kon nañ ñëpp góorgóorlu woor ko ki nga xamante ni amul benn ngànt kooku benn la ñaareel bi mooy beneen masala boo xamante ni bëgg nañ ko junju mooy ki nga xamante ni dafa amee ay bor ci weeru koor te fayeegu ko ndax mën na woor sitt min shawal loolu li gën a wér ci wax borom xam ak li xadis bi tettale mooy déedéet parce que man saama ramadan la wax da ngay woor weeru koor pare kon ki amee bor la chaque ni kooku dafa war a fay ba pare kooku benn la dafa war a fay pare kon balaa ñu koo tuddee ku woor weeru koor day fekk mu fay ba pare kon fayagul nag du mën a woor li nga xamante ne mooy sitt min shawal ci li gën a wér ci wax borom xam kooku benn la ñaareel bi mooy li nga xamante ne mooy farata moo gën a yell ñu yittewoo ko ci li nga xamante ne mooy naafila parce que sitt min shawal naafila la li nga xamante ne nag moom mooy fay weeru koor farata la kon moo gën a yell li nga xamante ni moom mooy lan jiital ko daynullahi ahaqu bil wafa waaw kon bor boobu moo gën a yell ñu daat koy fay kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la kon nañu góorgóorlu baax a baax ki amee bor na ko jéem a fay laata mu war sitt min shawal mu des nag beneen masala jigéen boo xam dafa am ngànt par exemple nga xam ngànt bi nekkul ci li nga xamante ni mooy loxoom par exemple mu gisoon règle mu xaw a yàgg wala yu ni mel kooku borom xam-xam wax nañ bu fekkee ne instant am na ngànt boo xamante ne moo tax mënta fay wala diiran bi muy fay day fekk ne shawal génn bu boobaa nee nañ mën na ko woor ci li nga xamante ne moom mooy lan mooy dul qaada ci weer bi ci topp mën na ci woor li nga xamante ne mooy juróom benn fan yooyu koo xamante am na ngànt boo xamante ni yow yaa ngi fay waaye bi ngay fay dafa fekk ni fan ya jeex na te weeru shawal jeex bu boobaa mën nga koo def ci li nga xamante ne mooy dul qaada ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko yàlla nañu yàlla saxal hada wallahu taala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh قم فقد حان الرحيم